salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalalaat Serigne Aline di waaj ñaan rek suñu mbokku abonné yi bu ñu fàtte bës cloche bi ngir di am suñu émission saa su ne sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seex bi. sëñ bi tey dañoo bëggoon ñëw rek si loo xam ne nii surtout xale yu jigéen ñi jaaxal na leen sonal na leen bu baax a baax muy méttitu bopp. waaw méttitu bopp nag daa bëri lu koy waral léeg-léeg nga gis nit di jàppant méttitu bopp fekk du méttitu bopp ba ma ngi mel ni tey ki amee càqaar déedéet du càqaar baa koy métti waaye daf fekk góom ga nga xam ni moo indi càqaar ba muy métti. foofu la tooke bi ne buñ doon wërum microbe foofu lañ koy dem xool moo waral ki nga xam ni yàlla daf koo nattoo muy am méttitu bopp dafa bëri cause yu ko waral am na nag koo xam ne tey fii rek laa koy jox garab mu dem jëfandikoo ko wér am koo xam ni faaw mu ñëw ñu consulter ko mën koo faj. bu nekkee wàllum jigéen ñi am na jigéen ñoo xam ne dañoo amee jafe-jafe yaaf nag ñaari pax la yuy nekk fii. pax yooyu nag day am ay jafe-jafe deret di ci aju. du deret ja moo ca dugg waaye deret ja dafa ñëw fekk fa microbe buñ ko bëttee deret ji buy génn day ànd ak microbe bi am na nag ñoo xam ne dañ leen di jox ay comprimés hôpital mu koy raxas mu deñ yaaf gi nag moom fii lay nekk léeg-léeg muy métti bopp bi yëpp bu nekkee wàllum yaaf day ut suuruur mu koy suuroo baax na lool ci ki nga xam ne dafa amee jafe-jafe yaaf dégg nga dana ko dindi ba mu set te du jar deretam di këpp dégg nga am nañ ci garab yoo xam ne dañ ko ci joxe loolu képp koo xam ne def na ko wala mu jël fuuf noyyi ko ci bakkanam buy tisool yi noonu day dem ba dindi yaaf gi microbe ba nga xam ne moo indi jafe-jafe yaaf gi ki nga xam ne nag bopp bi dafay seetlu day méttee benn côté na moytandiku lépp loo xam ne mooy lekkub diw tey jëfandikoo laaj ñaar suba ak ñaar gudd buy tëdd dégg nga ndax tasion moo ci gën a sonle nit bu nekkee bopp bi day métti boolee ko nag nopp bi di xasan ba noppi wala nopp bi di xelli na moytu lépp luy café wala diw kooku tasion daf koy waral waaye borom bopp it daf koy waral mu nekkee borom bopp dafa am suur buñ ciy joxe spécial boobu moom faaw mu ñëw kër ga ñu suur waaw dégg nga bu nekkee nag ki nga xam ne rab moo koy def bu nekkee rab bi mooy bopp bi day métti ba noppi nag boole ko muy naqari deret waaye jamono yi mu gis mbaax ba noppi la koy gën a sonal wala muy gis mbaax dégg nga ndax boobu la ko rab bi di gën a sonal bu nekkee ki nga xam ne dafa toll ci mbaa xam ne mënu sangu yenn saafara alxuraan ni dafa am lu ma leen di digal day ut kooraay kooraay lay wut mu wut kati jànkum ak kii nu mu tuddati faraxañ fërëxal bokk fa du ut faraxañ fërëxal lay ut mu boole ko fërëxal mélanger ko def si xay da ko suuroo dana dem ba méttitu bopp bi dana ko bàyyi dégg nga dana ko bàyyi rab bi dana ko may jàmm jamono yooyu dégg nga tey kaaraange la ci rab loolu na ko jigéen ñu bari di jëfandikoo bu nekkee nag góor la dafa am nag ndeysaan sama benn xarit laay ndeysaan xëy na mu dégg ma ba bañ xamantee ba ni mu doonee mag man méttitu bopp laa ko mës a xamee bu ñu demaan temps ñoo bokkoon nag école fu ñu demaan école da ngay gis muy def saagam bi ay paracetamol wala yu ni mel da koy def si saagam bi ndeysaan ba ñu dem ba dëgër li ma lay wax ni fekk te commencé ay ñaan yi boobu maa ngi gis so xam-xam moo koy wax di ma koy wax ma ne ko monte akama cee yor nag lu ci baax te gaaw ci bés boobu la tàggoo moom ba tey jii nii lijjanteetul te ba ñuy xale ba tey mu am benn cuuraay bu ma ko ci joxoon ma ne ko suuroo ko lii maa ko mélangeal sama bopp samay loxo yi bopp suuroo ko day wér boobu ba tey waaw dégg nga dafa am bopp yoo xam ni mën nga ne maladie chronique la faw mu ñëw daara ji ñu faj ko dégg nga
te dañ koy mocc bopp mag ña ngi koy moccee ñetti faatiya ak ñetti lexlaas waaye nag doo ñëw rek di mocc di téye feer na rek di jàng te it mocc ku ko munu mën naa topp sa doom wala mu topp la du gaaw wér dégg nga boo koy mocc bu nekkee da nga koy moccal sa doom da mocc sa doom nga ko war a def wala sa jabar koo xam ne yéen ñaar yéen a bokk benn deret bi jaxasoo dégg nga jabar doonte bokkoo leen deret fa ngeen ni jëmay da ngay téye fii nga bës nga jàng faatiya ba mu jeex nga téye fii nga bës nga jàng faatiya ba mu jeex nga téewaat fii nga bës nga jàng faatiya ba mu jeex nga téye fii nga bës nga jàng lixlaas ba mu jeex nga téewaat fii nga bës nga jàng lixlaas ba mu jeex nga téewaat fii nga bës nga jàng lixlaas ba mu jeex boo paree nga tëjee ko falax ak naas ëf ko ci diggu bopp bi bopp boobu dana sedd képp koo xam ne bopp buy métti daf koo sonal lool na ut ndox mu sell mu jàng ci 21 basmala mu ëf ko ci ndox mi mu naan ci rax si bopp bi bopp boobu dana sedd day bàyyi nag bay tëdd loolu booy tëdd rek nga koy def mu def ko mu raxas si bopp bi bopp boobu dana sedd dégg nga ki nga xam ne nag bopp bi di métti ba noppi jàppaali bëti affaire yi jaaxal ko nag teel a xam ne dañ koo sëf waaw moo gën a boobu mooy sëfu pénc baaxut ku lay laaj xaalis dëgg doolu pàccoor boobu na lay def noonu loolu baaxut laa ilaha illallah daa neexoon tey jii kii doon kilifa gu mag mbaa mu doon xam naa ci ku ci doonul naar ba wata gars yi yoo saay ñi dugg ci naari di ci def loo xam ni diddu ko nettali waaye daal saay gis nga bopp bi di métti boole ko nag mel ni lu bëti day génn kooku sëfu pinc moo koy def buñ ko xasee ba def jeex na ci guy nag lañ koy def guy gu nekk ci pinc waaye gis nga buñ ko xasee ba def jeex na nit ki du gis du dégg tànk dafa jëfee li nga wax kon loolu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax dégg nga leen nit dana ko def léeg-léeg ngay peñew wala ngay wat sa karaw di ko bàyyi picc di ko for bu nekkee dafa am xeetu picc boo xam ne bu ko foree mooy jàmm jóg moom moo ci gën a bon sax bu nekkee tey ji picc ramatu la mën na dem sax ba indil la problème boo xam ne mënoo koo nettali sa àdduna bu nekkee ramatu la moo ko for xam nga li ci gën a doy waar ma ngi sax dégg naa ñoo xam ne neen mën na laa dofloo ndax dafa am picc mu am bopp la dégg nga bu nekkee tey ji picc yi picc daf koo for tàggee ko def ko ci tàggam picc bu jugee xëy naaw sa bopp bi day woyof da ngay am jàmm waaye bu ñëwee di xont si doomam wala mu ñëw dugg bu tegee dënn bi bu wàccee si suuf rek jeex na ba bu subaati day rang-rangi rek day rang-rangi bopp boo xam ne yaa ngi nelaw muy métti nga yeewu muy métti teel caa jóg balaa moo doy waar dégg nga loolu sànni sa karaw foo ko warul te sànni daf koy def wala ñu jël sa karaw liggéey li ci daf koy def moo tax nit buy dagg ay weewam wala muy dagg ay karawum nuy sóor yooyu bu ko saay-saay jëlee mën na la cee def lu ne dégg nga boo gisee yenn kilifa yi bu ñuy wattu sax dañuy am watkat spécial boo xam ne moo ñëw saa su nekk seen kër wat leen du yóbbu lu tollu karaw toqub karaw seen kër jël dajali lépp lakk ko jëlaat ko defaat ko seen saafara mbaa xam nga ni sa karaw bopp nga wattu ndel ba mu set wecc nga jël sa karaw bopp lakk ko bind juróom-ñaari salaatu faatiha boole ko moom di ko sangoo da ngay ubbeeku te doo xam yow xaalis bi du jóge karaw da ngay xëy rek muy sax te doo xam kañ la sa xaalis noonu lay mel da ngay xëy rek di am xaalis kenn du xam kañ la wala naka la dégg nga yooyu yu jar a xam la dégg nga kon na ci nit ñi di def attention bu baax a baax te di ci góorgóorlu nit yi tey bu ko mittu bopp sonalee lool ba nar a yàq addunaam na fekk mbaam sëf mu dee rek mu dagg ci karawam ci karawu bopp bi mu dagg ko ci ëw ko takk ko di ko takk ci boppam métitu bopp dana ko bàyyi même bu dee kon rab bi gën a bon ci àdduna dana ko bàyyi ki nga xam ni métitu bopp daf koo sonal ba mujj gi mu jaaxle ci na bàyyi ba fekk mbaam mu sëf mu dee rek mu ñëw yëkkati bopp bi fi mu tëdd fi mbaam bi tëdd mu yëkkati bopp bi mu jël loolu boole ko def ko si ndox di si raxas boppam day faj métitu bopp même fu mbaam xalangu nga xool fi bopp bi tëddoon nga tibb suuf soosu boo ko gisul jël su nekkee nag si dóom la xalangu moo gën xam nga mbaam moom fi mu gën a mën a xalangu mooy dóom dégg nga bu nekkee si dóom la xalangu nga tibb dóom jooju jël ko di ko raxasee sa bopp da koy faj ba mu wér moom méttitu bopp fu mu ko fekk ak bu mu mënti doon daf koy faj ba mu wér te dégg naa mag mu ne loolu ku ko jël boole ko takkandeeru xaj di ko sangoo ba ilaa yow mi din doo daanu AVC yaram bu paralysé da nga koy dégg rek am naa ci nag ay galang yu ma ciy joxe yoo xam ne nit ki bu bëggee aaru mucc ci cat ak it bañ paralysé ay bant la rek da nga koy takk
waaye gis nga garab gu yéemee noonu man musuma ko gis. kon loolu lu jar a bàyyi xel la dégg nga. kon na ci nit ñi di góorgóorlu bu baax sachet yi nag naa ci wax gis nga mbaa xam nga ni kii moom baax na ci méttitu bopp. ku boppam di métti wala rab jàpp ko bu baax wala dëmm jàpp ko. tey bu koy jëfandikoo sachet yi nag bu njëkk ña ngi ko doon joxe 3 junni. léegi nag jaratul loolu. dégg nga léegi ña ngi koy joxe 60 000. ñaari da ngay gis nit woo ma ne ma sachet yi nga daan joxe waxoon naa ko waxaatin. waxoon naa ni sachet yii jamono jii loolu laa koy joxe. 60 000. waaw waaye léegi jot ga ma amoon daan ko liggéeyee 3 junni. xam ne temps boobu amoon naa ko amatuma ko benn. ñaareel bi liggéeyu sachet yooyu ak liggéeyu sachet yi ma ngi mel ni yàlla ak yeel yi. dafa am différence. waaye yow dadul ndànk. yow sachet bii nit ku koy jëfandikoo lépp lu mu fekk sa yaram daf koy dindi gis nga ni acide di def karo. noonu lay def yaramu doomi aadama aw ma ci misaal wala sentiment. moom rek lu muy àndal soo koy sangoo wala lan. kii day ànd ak 7 guro 7 pusa ngëbu xorom benn limon. moom la ñu bind ci précaution nga jël sotti ma ngi nii ma bind waaw. nga jël def ko si benn kii def si benn xalu safara. bu nekkee ki nga xam ne dafay ragal nit fay nit xaalis liggéey ko ci da ciy def benn billet 10 000 bu mag. mu def ko ci mu sangu jël 10 000 bi weer def si poosam. kii duy caaxaan de. ñaata fan lañ koy sangoo wala juróom-ñaari fan. dégg nga léegi nag 60 000 lañ koy joxe. waaye xam naa ci 100 000 la jëm. waaw kuy uutal léegi. waaw ndax 15 000 francs lu fa jógee dem ba ci 60 000. xam nga ni si 100 000 francs la jëm ndax sachet bi. li ci nekk yi njëriñ man dama ko mën a tudd wax. waaw ndax da ngay xëy di ci gën a yokk yi mbir. kii dañ koo doose boo xam nit mënu la ko misaal. waaw. ni nga ko gisee juróom-ñaari tobb yaa ngi ci de juróom-ñaari tobb yoo xam ne garab yi dañoo am dëkk. wala mbaa xam nga ni garab gu nit de daanu dee damm nañ ci moom dëbb ko def ko ci. nit garab gu mu yóbbu daanu dee damm nañ ci mbir mi dem man bu nit xaroo sax indil nañ ma ko kër ga. kilifa gu baax ndeysaan ma ngi am 82 ans waaye lépp loo xam ne soxla naa ko bu ma ko woowee mu ne ma mën naa la ko lijjanti. waaw yooyu ay mbir xabtal yu garaaw lañ ciy def moo tax liggéey nit wóorul de maa ngi ci yor sangat goo xam ni billaahi wallahi taalaahi buñ ko booleeg reenu déem nit ka sangoo ko ak sangat yéeg mbir nit ka jëfandikoo ko ba nit ne jugal na ko xam nga nit ki li ci gën a yéeme day jekk saay mel ni aw ngelaw ko dugg mu jekk saay rek dem rek xaru ki la liggéey day jekk saay mel ni ngelaw ko dugg mu dem xaru. waaw moo tax yooyu dafa am solo jara xam jara te jëfandikoo ndax nit ñi dañoo toll fenn foo xam ne boo doful ni ñoom du sotti. dégg nga. ok yal na yàlla barke. amiin ni ñu ko waxee adresse moo nekk noonu fële ca Béy de Brac wetu hôpital Yagmar téléphone bi nekk 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu leen di wax rek bu leen fàtte bës cloche bi ngeen abonné seen i commentaire tam ñu koy jaajëfe bu baax. yal nañu yàlla fayal mag ñi. waaw amiin. dañ leen di ñaanal bu baax. amiin jërëjëf ñu leen koy ñaanal donc di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam.